di koo xam ne ku taxawoon ak sëñ bi la ku bëggoon sëriñ bi la kuy dox ci ak bëggam ñu koy ñaan di ko dëkk suñu micro ngir mu teew ñu ay kàddu ci sëriñ bi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. bokk jullit yi ak bokk taalib yi ñu ngi nuyu ñëpp di leen siyaare ci weeru tëdd yi ci barab bu tëdd bii di Mbàkke Kajoor nga xam ne fi la yoon mu sosoo ci weeru koor la woon it kon bu yàlla defee ñu ñëwaat fi tey jii ngir fàttaliku suñu kilifa gu tedd gu baax googu nga xam ne mooy Cheikh Sidi Mokhtar di ñaan suñu borom dolli ay leeram te taas suñ ci barkeem kon dañ ci def intihaasul fursa nantahisul fursa ngir siyaari ci ñëpp ndokkeel ñëpp ci weeru tëdd wi wax ji na du gudd ndax jëf ci rek di yóbbaale wax ji waaye li ci am solo mooy kii ñuy fàttali ko li ëpp solo ci moom mooy doon gi mu doon doom Cheikh Mouhamadou Lamine Bara di setu Serigne Touba loolu mooy la jiitu ci moom yàlla defit muy jàmbaar di ko ragal yàlla koo xam ne bi mu doon ne Cheikh Mouhamadou Lamine Bara jëfe na way juróom bu tedd ba jëf joo xam ne adduna sépp teg nañ seen bët te ni ma ko mas a seerale rek lu mas a am lu ne jënd ko def ko addi Cheikh Mouhamadou Lamine Bara loolu na kon ku ko xam ko ne dangay xam ne lii ñëpp bokk moo ko gën lu kenn moom loolu nag du lu ñëpp war a jàng ci moom yàlla def it muy dox ba doon Serigne Touba bi mu doonee Serigne Touba itam na mu ko defoon ci bi mu nekk jotaayu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara noonu la ko defaat ci jotaayu Serigne Touba moo jël léppam jox ko Serigne Touba alalam ak waxtoom ak léppam mas naa koy dégg fii ci mbaar mii ci weeru Tamxarit 2016 wala 2015 wala 16 mu wax ma ne ma daal li ma fa seen daal li fii maa ngi dund lépp lu ma yor Sëriñ Tuubaa laa koy jox loo ma abit addee Sëriñ Tuubaa laa koy def fi su ma yéene bàyyi fi dara loo xam ne sama doon day mu ko doon loolu yaakaar naa ñëpp teg nañ seen bët ci ni mu ko defee loolu nag kon Sëriñ Tuubaa moom ku jël sa lépp jox ko mu yorul la sa lépp kon lim fi jëfër Sëriñ Tuubaa xam naa Sëriñ Cheikh Bara mi rek mooy gën a mën a leeral ci yu teqale ko yi ndax lim jëfër sëriñ bi dafa bari benn la gëm belle benn la jullit yi te suñ borom sagal ko ci muy diiru mu fi nekk Sëriñ Tuubaa yëkkati kàddoom yu tedd yooyu yi nga xam ne ñëpp ko déggoon ni ko ci yàlla sagale ba ni mu fi bàyyi ko ak jiw mu fi am loolu képp doon na ko sëkk ab liggéey yeneen li mu fi jëf itam ñëpp gis nañ ko ci jumaay Tuubaa ji Masaalikul Jinaan ba ci kër Sëriñ Tuubaa gi ci Daaru Manaan ak yeneen jëf yu bëree bëri yoo xam ne mënu su ko lim te noonu moo ko defee ci loolu itam ni la ko daal defee ci liggéeyal ko ci nit ñi kon moom bokk na ci ñi nga xam ne minal mu'miniina rijaalun sadaqu maa aahadu llaaha alayhi fa minhum man qadaa nahbahu wa minhum man yantasir wa maa baddaluu tabdiilan kon dañuy ñaanal rek ñi fi bàyyi di ak njabootam di njabootu Serigne Touba di njabootu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara di njabootu boppam suñu borom dëgëral leen kàttanal leen te sàmm itam ki nga xam ne moo nekk ci boppu njaboot gi tey nekk ci boppu njabootu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara di Cheikh Mouhamadou Moustapha te ñaari cër yooyu yëpp daje ci moom mooy sëtu suñu Bara bi nga xam ne moo njëkk a wuutu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ci ëstam kon ñu koy ñaanal yàlla dëgëral ko ndax moom itam jikko jën gisoon ci baayam rek moo ne ci moom mooy nit ku dëggu ku bëgg lu baax ku woyofal àdduna ku dëddu kon kooku mu ne ci sa kanam rek war nga xam ne am nga kilifa gu mat kilifa ñu ngi siyaare
bokk yi fi teew yëpp nag fàttewuñ kenn bu ñu tuddee suñu Cheikh Bara Abdou Lahad tudd ci suñu Modou Bara suñu Abdou Khadim tudd ci suñu Jili tudd ci suñu Cheikh Bara Karim ak mbooloo ñi fi ne ñëpp jabootu suñu Bassirou Khoudia Dieng bàyyiwuñ kenn ñu ngi leen di siyaare ci bis bi ndax bis bi ñoom ñoo ko bokk ba ci suñu Xaadim mi nga xam ne moom la suñu sàttegoon bis bi ci loxo mu ànd ko bokki teel bi yëpp di ñaan bis yi nga xam ne dañ ci fàttali ko jàmbaar jooju lépp luñ ko ci defee ci lu baax rek yàlla na ko tuyaaba ja fekk fu mu tëdd ndax loolu rek lañ ko deseel mooy fàttali ko ay jëfam roy ay jikkoom roy ay ndigalam waaye itam di ko fàttali ci di ko ñaanal ndax ñaan moom rasulullahi mi gën a màgg ñëpp saa suñ xëyee ay junni ay millions yi ñooy julli ci moom di ko ñaanal kon lu nit baax rek warees na ko dolli ñaan ndax noonu la ko rasulullahi waxee ndax loolu du fa doy kon ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan bis bii nga xam ne ñu ngi ko defal fii ci dëkk bu tedd bii Mbàkke Kajoor nga xam fi la sëriñ yoonu Mouride soso fi la sëriñ Tuubaa njëkk a woote ñi jaayante ñëpp fekk si ko fi yàlla dafa mu am tawfeex gënee fi àdduna te sëriñ Tuubaa yabaloon fi doomu ju tedd ja Cheikh Mouhamadou Bara képp ku fi ñëw rek yal na suñu borom faj say aajo jàngoro ju fa indaale yàlla ko yàlla saafara te gëm na ni it bis bi àttan na ko borom bis bi di Cheikh Mouhamadou Bara di borom dëkk bi lu ñu ko yan rek àttan na ko ndax ko xam ab cëram xam ab sañ-sañam ci biir yoon da nga xam ne lu ñu ko sëf doon àttan na ko kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.